baara ku sa ay waajur di waaj a jeex yobu nga ñaan xooñ li ngay ñaan xooñ ndax des na tuuti ci kanam duutoo am accès ci waañ wi bay ñaan xooñ lii ñu leen yàkkal tey lii leen doon yàkkal ndaw ñi doon xeex seen àq ak seen yelleef ci biir réew mi lii ñu leen yàkkal tey lii leen doon yàkkal yenn nit ñi seen kaw ay balcon ak seen biir ay bâtiment lii ñu leen yàkkal tey lii leen yàgg a yàkkal askan wi. waaye tey ñu duñu doon rek ñu la Kër Masar di war na cee wax de di ëpp na de. boo amee sa benn nag bu lay mbëkkal ngay ree bis mën na tourné mbëkk la te bu boobaa doo tala ree damay yaakaar ni loolu moo leen dal tey. doon gazé loolu moo tax instant bi ñëpp ñu ngi nekk di sëkkat. nit ñuy jooy ngir décision président bi dafa mel ni buñ salfaañe woon loi Sénégal bi du leen jaral jug te it du leen jaral jooy dama xamul nag da ngeen di jooy ngir seen intérêt wala da ngeen di jooy ngir ñàkk wéeruwaay foog ni mën nañ leen a bëmax suba. képp koo xam ne sag folleeku jaaxal na la nag da nga fàtte sag falu ndax réew mi su fekkee ni dondoo woo ko ci sa baay di nga xam ne say doom duñ ko dondee ci yow réew mi ñu ngi ko dondee ci bëgg-bëggu askan wi ak décision wu askan wi. tàggatoo bu rafet nag dëkkin wu rafet daf ko gën ñi nga dëkkal di leen jooyloo boo leen dee tàggu doo leen jaral jooy lépp lu am cafka dina sàlli lépp lu tooy dina wow lépp luy dund dina dee aji sax ji continuer di dund loolu moo lay xamal ne la nguurug yàlla rek moo fiy sax. bokk na ci tàggatoo bu rafet nga génne ndaw ñi nekk ci kaso bi ñu dellu seen njaboot nga jéggale te jélale te xam ne askan wi amel na la benn yoon ak sant yow nga amee leen fukki yoon ak sant amel na la sant ndax jiite dafa metti nga amee leen ak sant ndax ñu bëggoon a jiite bëri nan ñoom tamit ñu fal la bu fekkee ni vidéo bi neex na la maa ngi lay ñaan nga aimé ko like ko te nga partagé ko lii mooy sunu compte YouTube bul fàtte abonné wu